bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki julli di noo ngi leen di nuyu te di leen jaar ci bés bu tedd bii di yëkkati sunu kàddu jëmale ko ci xeexu jamono. am na ay audio yu tasaaroo yoo xam ne mën naa jur fitna ëllëg wala ñëw si billah mooy tariixa bii la diw nekkoon jóge na ci ñëw ci bii waaye tariixa bii mu ñëw tamit ñun ñoo ko war a defal lii. am na ñuy tasaare ay audio naan tariixa bi ba diw nekkoon te jóge ci dem ci beneen tariixa du am ndam. am na ñu nekkat tariixa bee mu jóge ñëw ci bii ci ñun dana am ndam te ñaar ña koy wax ñëpp duñ ca dara ca tariixa yooyu ñuy wax lu dul doon ci ab taalibe ni man donc kon nag nanu xam fi ñu war a yem. ab taalibe day xam fi mu war a yem. nun ay taalibe lañ dañ ñuy jiite rek na sëñ Fallu waxoon rek diw may jiite ak diw di ma jiite jërul xuloo jërul xeex gannaaw yow dañ lay jiite ji rek doo jiite kenn. kon nag war nañoo xoolaat suñu bopp borom tariixa yi moo xam ñi ko sos la wala ñi leen fi nekkal réeroowuñ ci genn wet nun ni nga xam ne ay taalibe rek lan nag di ay citoyen yooyu rek yoo xam ne nii nekk ci réew mi la ñu dëkk war na noo xam fi ñu yem. am na loo xam ne du wàllu taalibe am na loo xam ne du wàllu nit ku baax may ñaan nag képp koo xamante ni yónnee nañ la audio bi ginnaaw mënoo ko bañ a jot ndax buñ la ko yónnee duñ la ko tàgg duñ la ko yëgal nga fexe ba jotee bu ko tasaare kenn mbaa nga di ko nettali kenn supprimer ko fa saasa mu yem ci yow. su dee am nga ci aw naqar nag day yem ci yow waaye boo ko ci amee ba noppi nag yónnee ko keneen ngeen yem pas-pas waaye ngeen yem tolluwaay mu am ci aw naqar yooyu gën a yaatu kon du ko jar ñi koy yónnee nañ ko dakkal te kilifa yi nga xam ne ñun ñooñu yilif nanu wax ci lii ndax ñun ñëpp seen ay njaboot lañ. innamal mu'minuuna ixwa la Alxuraan wax tariixa baa wala tariixa bii yëpp benn lañ. yéen ñi nga xam ne nag da ngeen a bëgg a jiite réew mi ngallaawaay nun ñi ngeen bëgg a jiite ku nu xool ba ne moo nu doy yow mi nga xam doon nga bëgg nga doyante doyagóonu wala doyooñu loolu jëru xuloo jërul xeex xanaa bu dee dag ñoo bëgg a liggéeyal kese te ñun ñooy tànn ki ñu tànn dañu ànd ak moom ki ñu tànnut ñu xam ne tànnuñ ko wala tànn guñ ko waaye bëgg ñu liggéeyal rek nga ne ñun nga bëgg a liggéeyal te ñun neexoonu wala neexagóonu kon loolu jërul xuloo jërul xeex ku yàlla ne moom la nañ ne moom la. li gën a ëpp coono ci àdduna nag mooy yàlla ne waaw nga bëgg na déet te du mas a doon déet ba àdduna tukki nanu xoolaat suñu bopp yem fi ñu war a yem ànd ak ki ñu war a àndal ci nañu war a ànd ak moom woteel ki ñu war a woteel ci nañ ko war a woteele suñu yàlla yóbboo ca bis ba it maa ngi ñaan képp koo xam te nii nit ku baax nga bëgg lu baax bëgg jàmm soo wotee ba noppi demal fa sa kër yor sa rajo mbaa sa télé di déglu lay xew waaye garam place yi ñu fay def mooy indi coow li mooy indi tamit erreur yi. ñi nga xam te ni ñoo yoragun nguur gi wala ñoo ko yorandeegun nanu jël ay matuwaay ba képp koo xamante ni liggéeye woo fa wote nga ba noppi nu ban faa nekk di taxawaalu ndax loolu mooy indi fitna. yàlla na yàlla dolli jàmm yàlla na yàlla dolli sutura yàlla na yàlla dolli teraanga. li nga xam ñi ngi koy wax ci diggante ay tariixa yi dañ ciy ñaaw rek waaye ñoom duñu mas a ñaawoo loolu lu wér la. yàlla na yàlla def jàmm. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.